asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di ziar waat ñaan leen jàmm ñi ngi ci mercredi 9 octobre 2024 14h34 ñu ñëw ci xibaar yi fii ci Guyaar Sahel TV ki nga xam ne mooy Seydi Gassama moom bi ngi défendre Aïssa Camara pour rappel mooy ndaw si nga xamante ne moo jote woon ak Marième Faye Sall gannaaw ba mu posé ay question Macky Sall ne ko lan moo tax nga rey suñu doomi réew fekk boobu moom Macky ñoo bokk vol booba Marième Faye Sall jël xeex ba ñenn ñi ne sax da koo saaga ba garde yi ñëw dox seen diggante finalement ñu mujj jàpp ndaw si après ñu libéré ko. Seydi Gassama nag mooy wax ne Aïssa Camara li moo def garaawut dafa posé question Macky Sall rek waaye li mu ko wax garaawut ki nga xamante ne mooy maire de Maboula wan na ginnaaw Macky Sall fekki Amadou Ba kii di Bah Diakhaté le grand frère de Bah Diakhaté décédé kon Bah Diakhaté grand frère am moo wàññeeku ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala yërëm ko. Assemblée nationale les salaires virés maanaam assemblée génnee nañ salaire yi ñu leen waroon a fay ci weer wi passé am na ñu jot seen salaire am na ñu ko jotagut. SEC bi Trésor falsifié 3 nouvelles arrestations mafia bi nga xam ne moo xewoon ca Trésor am na ñett ñu bees ñu ci jàpp. xibaar yi nag ñu leen koy may mooy Guyaar Sahel TV ñu leen di ñaan ngeen abonné te partage. Salaamaaleykum.